asalaamaaleykum yéen waa Sénégal asalaamaaleykum yéen waa àdduna maa ngi nuyu Sénégal gépp di leen nuyu yéen ñu fekk ndax bu dul woon yéen du dara du baax te ñun kenn duñu xam di ci del si nuyoo bi président Macky Sall suñu président suñu lépp di ñaan jàmm am ci réew mi di ñaan kilifa diine yàgg fi si barke borom Touba ma fekk sama mbokk artistes yi Soriba ak kan di doon sumay frère ñu baax ak Moustapha man nag wax dëgg yàlla damay métti lu li xew ndax dama doon seul artiste boo xam ne tamit xale laa te ndaw laa nekk ci yoon yor kër teel yor famille utul sama yaay kër sa Touba yóbbu ko fa ut samay tuut tànk yóbbu leen Touba sama yaay ñu den ak sama yaay te lu fa am rek sama poos lay génn damaa koy def te su ma koy def fan si ñoo may jox li tax may yónnee sama yaay Touba xaalis ak lu ne ak dépasse kër ga fii ma nekk Ndakaaru gi nekk fekk sama soxna may aw ma luyee te damay fay luyaas chaque weer añ bu jotee fii maay joxe te woy ak fan si ñoo may jox li tax may mën a joxe añ di joxe reer di fay luyaas te nag doon seul boo xam ne nii di tëgg tout le temps mercredi lundi dimanche kon chaque jour nga nekk fan si di la dooleel kon ñun liñ bëgg rek mooy si ne mu metti ñu mu doon loo xam ne woy la nga xam musique Saint-Louis ñu woy ñun loolu la nga xam man caat loolu laa xam te mosoon loolu day am ñuy ñaan di tàllal loxo président bi di tàllal loxo ministre yi ñëpp ndax ñun woy lañ xam bu ñu woyut duñ mën a joxe dépasse duñu mën a fay luyaas man caat Soriba ak sama mbokk artistes tout le monde woy lañ xam te bu ñu woyut duñu mën a fay luyaas duñu joxe dépasse te li ñu war a fay duñ ko fay te ñun woy rek lañ xam te bu ñu woyut mën nañ ñoo génne fi ñu dëgg kenn du ko nëbbu te dëbb kenn du ko laax dëgg kenn du ko laax kon nag man li may ñaan mooy si ne ñu respecté mesures barrières yi am na solo ndax ñun bu ñuy tëgg soirée dañuy takk suñuy max te suñuy fans bu ñëwee dañuy takk ay max ba dugg ci biir boîte béggee ku ne ñu bi si jàmm ñi ñuy dooleel ñu mën a yóbbu suñuy kër dara waaye bu ñu woyut duñu mën a am dara ndax ñun voix la ñu yàlla jox ñu si sargal suñuy xarit sama ñi may àndal sax dañuy yaakaar ci man tey ñiy ànd ak caat waxuma la musiciens yi rek ñiy ànd ak caat rek dañuy yaakaar ci caat ñi may tëggal dañuy yaakaar ci man démb ci mujj sama kër dama toog yoruma sax mais ku ñëw damay jël limaam rek bokk ak yow su ma xëyee taqale ak samay nit kon li ñuy ñaan mooy tàllal loxo pour mën a woy mën a jouer guitare si jouer clavier si jouer ménageurs yi nga xam ne dañoo nekk suñu ginnaaw dañu jàppale mën a gis seen bopp ci yëf yi ndax yëf yi daal métti na daal man daal loolu laa mën lu may wax métti na di tàllal loxo di ñaan ñu may ñu jouer ndax ñun jouer lañu am woy lañu am guitare lañu xam clavier lañu xam sabar lañu xam aar lañu xam te woy lañu xam maa ngi ñaan daal ci barke Serigne Touba man Thiat Seck di tàllal sama loxo di ñaan réew mi di ñaan président Macky di ñaan ñi topp ci ginnaaw ñëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér waaye ñu dimbali ñun ñu nekk ci li ñu nekkoon ndax woy lañu xam dégg naa leen ngeen ne biir soirée mën ngeen def loo xamante ne nii nit ñi seen bopp dinañ mën a toog seetaan leen artiste waaye biir boîte rek mu tàngee ndax jàpp ngeen ni mën a tàgg masque toog temps boobu yëpp di seetaan artiste bi muy way ak yooyu noonu yëpp ndax mesure yi ngeen jàpp ne loolu di ngeen ko teg ndax loolu dina aboutir ci biir seen soirée d'abord damay ñëw ci première question bi parce que xam nga li tax ma ciy jàpp man ñun d'abord collectif bi ngeen xam ne moom ngeen gis dañu demoon ministère loolu regroupement wu ay organisation professionnelle la yu nekk Sénégal ñu xam ci AMS je pense que organisation la boo xam ne gars yi xam nañ ko AMA bi nga xam ne man ci laa bokk mu dajale ay manager association boo xam ne moo dajale ay techniciens muy ARSAS SIPEPS nga xam ne moo dajale producteurs yi Ngone Ndour bokk ci di représenté wàlla Prince Art Africa Fête di une grande organisation boo xam ne tàmm di def ay festival bokk ci ak acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy def cinéma bokk ci ak ñiy def un peu tout ce qui est danse organisation yooyu yëpp lañ boole ñoom ñoo demoon ñu jëloon ci 6 personnes dans tout le monde dans ça ñu dem présidence ci biir organisation yooyu bi kam bi di doog a ñëw bi affaire bi di doog a taxaw benn moment musiciens yi wuñu woon mooy weer yooyu yëpp ñu toog wuñu ñu dañoo dem toog waxtaan ci benn protocole de sécurité parce que structure yi nga xam ne yëpp bi mbas mi amee ñu téye woon leen parce que ñëpp a toogoon jamonoy bi ñuy couvre-feu bi après gis ngeen nit ñi secteurs yi dañoo commencé di ko ubbi ndànk-ndànk secteur d'activité yi mais du secteur yëpp ñoo commencé woon liggéey secteurs yu mel ni musique liggéey ñu woon lan lañ def dañoo dem travailler ak ñun ensemble professionnel yëpp nan lañ mën a liggéeyee te duñu gaañ ba trouver ak ministère de la santé benn protocole de sécurité boobu li mu wax mooy boîte de nuit par exemple te boîte de nuit bi décret bi génn ñoom dañu waxoon ne duñu ko ci boole mais biñu ñëwee ba rassuré leen li ñu leen rassuré mooy lan dañu leen wax ne leen fépp fu 100 personnes di am nga xam ne moom la salle bi di jël ñu wàññi ko ça c'était possible restaurant yi am nañu ko fi commencé woon di def
bu fépp foo xam ne dafay jël 100 personnes ñu def ko 50 personnes parce que boo ko defee nit ñi dootuñu dànkalu ko espace boobu ñuy wax dina am loolu lañu leen proposé woon et on l'avait validé ñoom ñoo ko validé woon donc c'est possible te foofu rek la situation am mais fépp fi nga xam ne ñun c'est les restaurants ñun gis nañu restaurants yi comment le gars yi toogee te tous les groupes yi nga xam ne la plupart des groupes yi ñu joué dañuy joué dans les restaurants pourquoi kon donc même bu dul dara même bu dul ubbi ñu grande les salles et même les restaurants yi ñu jëmoon ubbi pourquoi ñu koy tëj parce que ces restaurants répondent à ces normes boîte yëpp tous les boîtes boo demee le soir quand tu sors le soir da ngay gis ne dañu fay teg dispositif de santé bi dañ ko fay def donc pour moi c'est juste que ñu toog waxtaan bi mooy protocole boobu ñu proposé woon bu ñu ko appliqué mun nañ ñu bàyyi ñu liggéey comme les autres secteurs ni ñuy liggéeyee te teewul li ñuy xalaat du fa am mooy duñ fa nekk di wàllante donc c'est pas forcément là-bas et puis comme je le dis ñun on travaille que de 18h 19h la plupart des espaces yi la ñuy ubbi et le public est là-bas entre 19h pour ñuy def système after work 20h minuit après les soirées commencent de 2h à 3h c'est même pas la demi-journée alors qu'il y a d'autres secteurs yu ëpp ay nit fop ils commencent de 7h du matin la ñuy commencer liggéey des fois ba ay 23h il y a beaucoup de secteurs dans ce pays où ça bouillonne de monde du matin jusqu'au soir donc pourquoi est-ce qu'il y a que la musique qui doit arrêter de travailler alors que secteur boobu mooy secteur bi nga xam ne moo ëpp ay jeunes ak artisanat ñaari secteurs yi ñoo fi ëpp jeunes ak sport ñoo ëpp ay jeunes secteurs yi ñoo ëpp ay jeunes nga bëgg jël secteurs yooyu teg ko c'est les jeunes que tu veux ñoom nga bëgg a wàññi un peu fougue bi jeunesse bi ak loolu may wax tuddee espoir xam nga pour un peu par rapport ak question bi nga posé sànq maintenant pour aide Covid bi je pense que waaw non dama koy bàyyi moom ñun travaillé nañ ci mais la question revient à Thiat va vous dire. waaw moom comme lim question bi mu joxe moom lu am solo la waaw man wax dëgg yàlla li may wax mooy si ne bi couvre-feu bi amee ñëw nañ sama kër indil ma xaalis ma ak samay musiciens bi ñu ma joxee moo sama musiciens yëpp comme si li ma njëkk a laaj rek indil nañ ma xaalis bu bari wax dëgg yàlla ma woo samay musiciens kenn ku nekk ma defar sa tabaski ñu defar suñu ñoom président Macky Sall ak ñi mu àndal ñu defar suñu tabaski wax dëgg yàlla jamono jooju ndax nit moom waxal rek ndax fi ñu ko bette sax daal tombé woon ak tabaski samay musiciens yi may àndal ñëpp daaw de guitare tout le monde ñu may àndal ñëpp am ci mbégte kontaan ndax fi ñu ko joxee may ma kontaan si ba nii may waxee mu doon acte bu rafet ma woo ñu may àndal ñëpp perki ñu tëgg sabar abdu tout le monde ku ne ma jox la ba sama staff sax dama leen a joxaale ñi nga xam ne managers yi dañu see am wax dëgg yàlla loolu moom am naa ci mbégte kontaan naa ci xam nga beneen question bi comme soirée ñun dañuy soxla comme soirée man mosuma gis ku tëgg soirée boobu ñu ne nit corona na si biir soirée mosuma ko gis wax dëgg yàlla waaye corona dafa am ci réew mi dafa am mais man mosuma gis Sawri Ba di tëgg ñu ne corona am na soirée Thiat Seck di tëgg ñu ne corona am na soirée kon nag dañ fiy jaarale amaale jëlaale suñuy mesure suñuy xam nu ñu koy waxee mesure barrière am yooyu ñuy yor di ko tiimale nit ñi tamit kuy dugg sax ñu teg la ko ba xam ndax am na solo comme affaire yooyu ñuy teg nit ñi supporté bi tamit jar nañu koy jënd kuy ñëw booy dugg si buntu boîte bi nga takk sa max ñu teg la affaire bi boo ko amul booy dugg teg sa max ndax dafa tàng boîte dafa tàng dëgg kenn du ko nëbbu biir boîte dafa tàng booy dugg ñu teg la affaire bi nga takk sa max ba mu leer na amoo ko ñu bàyyi la nga dugg boo duggee tekk sa max def sa poche ndax boîte ba ñuy wax li ne kenn dugg ci boîte di baal naan da ngay takk max di xam nga corona dañuy ñaan mu jeex ci jàmm ñun daal man li may wax mooy ñun sonn nañu bëgg nañu jouer ndax dañuy joxe dañoo am lu ñu war xam nga man li programme yi amoon si décembre bi dafa bari waroon naa dem Mbacké waroon fii Wally Seck tëgg sama rakk ji Pikine Batara xaw ma te daa rëy dama ko fay joxe fa avance ba pare ñu joxeel ma fa avance luyeel ma ko xam nga dañuy waxtaan rek li fi nekk ñu luyee Batara war faa tëgg maam Cheikh bu ma fayam suma grand suma lépp jël ma Batara jël ma soirée yoo xam ne ni si décembre bi woon daa bari woon ma waroon koo tëgg yooyu yëpp dañu ko waroon publier sa télé kon am naa loo xam ne nii mayit fi ne nii gisuma lu ma xam jaaxle naa te metti na daal fii daal ñu ngi ñaan si barke Sëñ Tuubaa di joxe loxo ñu dimbali ñun way lañ xam man way laa xam Sori Ba way la xam Demba mii di dooga ñëw sama xarit way la xam ñu ngi ñaan si barke Sëñ Tuubaa ñu may ñu dellu ca lañu nekkoon te fonk mesure barrière yi da ngay am say géer sax waaye doo mën a dem ndax dañoo dëkk ci di la teral mais fi ne weer yu sax léegi mu dee yooyu dafa jar a bàyyi xel te man samay dépasse war naa dem Touba kër gi sama aawo fii la ne seeda yàlla ndakaaru gii moo may toggal di toggal samay doom ak samay xarit sama kër li fay fanaan si ay góor yi may wéttale xam amul doole non du lu am importance damay am ñu may wéttale ndax awma doole
damay fanaanoog samay rakk yu dëkk Pikine Géejawaay te ñoo ñëpp buñ xëy dañuy añ kër ga Touba dañuy añ man li ma wax am na importance de léegi man nelawatuma kenn ku ne sa métier bu taxawee doo mën a nelaw barke borom Touba nelawatuma li may wax lu am solo la moo tax bi ma wooyee damay jaayante maa fi njëkk li ñuy war a def jeudi sax damay ñaan yàlla njëkk fa ndax man lii man bañ a tëggi xawuma ko man li ma am lu ma xam dama ko man dama am lu ma gàddu man te musuma président Macky télé rek laa koy gis di ko ñaanal gudd fan di ñaanal gars yi liggéey ñëpp gudd fan mais damay xalaat weer bi léegi mu dee fan yi laa tuxu li tax ma tuxu mooy fi ma non am na loo xam kenn du ko nëbbu sama kër gi rafet ñoo jàkkaarloo ndax sama bon yi rek laa bëgg fi ma dëkk rek laa am mais damaa tuxu ndax damaa bor yaa bari bor ki ma luyee woon da am na ma koy fayee fi ne ndànk-ndànk léegi maa ngi xalaataat beneen demaat naa far li amaat léegi am na loo xam ne kenn du ko nëbbu waaw dañ koy wax ndax man bu ñu ko dama ko naroon a woy sax waaye ki ma luyee woon doon na ko baax waaye dem nañ benn instant bor yi daa bari ma ne ko baal ma génn léegi maa ngi xalaataat fi ma demaat nii non dañuy waxtaan te man woyee may fayal lu yaas am na loo xam ne kenn du ko nëbbu waxal nit ñi ñu dimbale la doomu aadama yi ñu mën ñu dimbale ñu woyi am na loo xam ne danga koy sutura la kenn ko ne yaa ngi am say bagage nëbbu ko man caat nag du ma nëbbu man xaw ma nëbbu damay bëgg ñu dimbale nu mbaye ñu gé ndax su ma woyee rek fay barke Xaadim Rasul kër gi may luyee chaque weer damay fay comme nit ñi fay nag ñoo ma pële man fayuma dara mais chaque weer 200000 laay fay sama kër gi ma luyee fii si Ndakaaru 200000 laay fay chaque weer loolu nag ah waaw na bari de buñ ko tegalee ñaari weer ñaata la ñetti weer tëggoo wayoo ñaata weer lay doon non man bàyyil ma may kayen mu wax ko waa bàyyil ma bu jox sori baa mu wax ndax man am bëgg naa la di tàllal loxo di ñaan ñu may ñu gée ndax man sama voix ak samay fans ñoo may dimbale mën a fay lu yaas fans yi awma seen fay ñoo may dooleel ñoom 24 décembre Mbàkke laa waroon dem Verdure Mbàkke 31 décembre Sénémal Karim xaw ma nu mu tudd Batara 31 décembre ak yeneen kon nag bu ñu géewut duñ mën a fay kon maa ngi ñaan ci barke Serigne Bamba ah nan ñu dimbale ñu gée ñun gée bee ñu dàqal ñun woyee ñu dàqal ndax bu ñu woyee dañuy gagné tëgg tous les lundi dama koy def lundi nit ñi dañuy xëy liggéeyi ay mardi dama koy gée ay dimanche dama koy gée bu ma jëlee samedi day gën a fees kon nan ñu may ñu gée ndax man bëgguma li ma tuuti moo tax bëgguma dem di fëgg kenn dama am li ma gis ni dama waaw man woy rek laa xam di la woy sa yaram di daw nga may teral ak maam sama soxla wax la ko waaye mënoo dëkk ci soxla di ko wax chaque jour nit ñi waxe naa soxla fan yee bëgg a waxaati ñi ci soxla nan ñu may ñu gée ngir jëmmi Sëñ Tuubaa